nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay si Massamba ngay bëggee bu baax bu baax waaw affaire bi moom xam nga rek nekk si waar wi xam nga bëgg suñu gox moo ñu sonal daal. ren dama ne woon sax xaaral ma boycotté tuuti pour ñu xam sama njëriñ si télé bi quoi. feeñ na nag. waaw gis nga xam nga feeñ na bu baax. moo tax nag xam nga sama xol mënu ko seetaan quoi. sama xol moo mënul seetaan moo tax ma ñëwaat ma ne xaaral rek ma def li ma war a def parce que man sax dama fiy jaar xam nga man xam nga benn sagaru vélo laa yor si laay jaar yenn saa yi xam nga yenn saa yi ma pëtax si biir pax bi xaw ma mu métti si man xam nga kon si ñëpp lay métti quoi moo tax ma ne xaaral ma ñëw rek. man li ma lay laaj ci yow daaw xam nga defoon na benn émission mu mel ni déggoon naa ci ku ci mel ni sama papa Ababacar Doucouré waaw ma koy ñaanal encore une fois suñu papa Ababacar Doucouré nga xam ne nag moo fi nekkal monsieur le maire monsieur Abdou Karim Sall nag moom itamit nag di responsable lu gox bi waaye suñu papa nag moom it nekk notable bu mag waaye nag di adjoint au maire mu mel ni moom it woowoon na ma fi sax ba na laajoon na la sa pièce d'identité ma koy wax direct moom biñ la jëlee moom moo ma woo na la ba laaj la sa pièce d'identité waaye yaakaar naa am na neneen nu mu demee ba mujjee xaw ma daal fi ngeen mujjee kon ba léegi joxaguñ waaye fu mu toll nii nee na ma xaw ma daf koo réer xaw ma sànq la léegi rek loo fi romb même pas 30 minutes la fi romb xam nga di ma ko laajaat ma ne ko kon mën a am na ku ma wax naa ko jox après moom dina ko jox léegi man dinaa photocopie waat sama carte d'identité joxaat ko. loolu nag maa ngi koy wax ni en direct Dabo kon da ngay fotowaat sa photocopie d'identité da nga koy lijjanti kon dem jox ko papa Ababacar Doucouré man dinaa ko topp nag dinaa ko à kilo laa koy jël comme Messi ak xawma waa jooju numéro 4 ba tamit gaañ rek nekkoon Real xaar mi ngi tudd Ramos acca dinaa ko topp kon nag ni Pa Doucouré su ko defee mu tëlle liggéey ñu fay la. au moins sax xam nga au moins sax ñu jàppale la si matériel quoi man xam nga. lan la war a dagal salaire bi nga fay. waaw buñ ko defee day gën tamit waaye tamit loolu sax taxumaa jóg man naa defar man sama gox rek bëgg sama gox loolu rek doy na ma quoi bëgg sama gox rek doy na ma xam nga mais tamit ku si jàpp tamit ma jël quoi maa ngi nii gisoo léegi laa jënd pelle bu bees tàq laa jënd léegi 2000 francs man maa ko jëndal sama bopp maa génne sama xaalis jënd ko au moins xam nga lu mu bon maire ñoom moo waroon jàppale si ay yooyu noonu quoi waaw pelle bi kese laa jënduma sax maas dama jënd pelle bi rek dugal ko ci kooku maa koy ñaanat monsieur le maire su ko defee monsieur Abdou Karim Sall moom it ñu koy ñaan waaw ñun ñëpp ay ndawam lan ñun ñu ngi taqale ñun di am sax suñu yëfu bopp